salaamaaleykum démbi réew mi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax tey nag sant yàlla téléphone bi ngeen gis sama waa ji moo fi ñëw jox ma ko addiya Modou Maram Cissé téléphone baa ngi ni mënu andi ma bëgg leen ko wan gannaaw ba nga xam ne jógee na Saalum fa gag si nawet bi ñëw bëgg a jël ci téere mbay bi la jël si Modou Maram mu ngi nii Alaaji Babali Touré lii de neexut a wét yaa ko gis Alaaji Babali Touré déet Modou Rusa ànd naw la bi ku ma àndal nawle yow fu ma ñëwee ba ceew doo xam ne ma lijjën ngaan ma téléphone bi laa la joxoon téere mbay bi waaw kon démbi réew mi téléphone baa ngi ni moom la Alaaji Modou Maram andil tey gannaaw ba mu jël si déet Modou bu lox loolu gannaaw ba mu jël see téere mbay bi fa gàgg xool la ba ci bëgg gannaaw ba mu jël see téere mbay bi na fa gàgg gannaaw peut-être moom Modou soxla ma ko peut-être mën nga koo jël mais gannaaw bañ leen nuyoo siyaara leen bu baax ndokkeel leen mu mel ni téere mbay bi ñu ko soxla bari nañ yàlla dogal na téere baa ngi fii am na ñu ci móoloon waaye kii nag ñëw jël ci ko tey day sama xarit jógee ba Saalum Cissé Kaymor ñu ko wax Modou Maram Cissé déplacé pour ñëw jël ci téere bi nee na ba mu yoroon daf ko réer léegi téere baa ngi ni moom la ñëw jël ci Modou Maram Cissé Modou Maram Cissé moo jël ci téere baa ngi ni démbi réew mi yéen ñu xam Modou Maram ak man xam ngeen mu ngi nii tey jël ci téere mbay bi téere mbay bi moo bind mu ngi nii mu ñëw jël si kanam tuuti ngeen ñëw jël téere bi Modou Maram a ngi nii ak ñaawaayam bu doy foo ko natt raw na ko salaamaaleykum wa rahmatulah démbi réew mi ñu ngi leen nuyu bu baax da leen siyaare ñu ñëwoon tey fii Pikine place su Kéba Diagne jaar fi comme démbi réew mi moom kër la boo xam ne kenn ku ne fa nga jege rek am nga cofeel jaar fa loolu moo ma tax a jaar ci Kéba waaye du ab jël ci téere wala lenn mais Kéba fan yi dama dem dëkk bu ñaan wax Maabo waaw mais man li tax sa wakaal yi ak sa audio yi nit ñi jàpp na yow li nga wax lu dëgg la man ñu def ma ku na xajaran man loolu li ma gën a tax a ñëw loolu la léegi dama lay laaj nga wax askan ne leen li ngay laaj Modou Maram ndax yow yaa ngi koy jëfandikoo wala say taali bi ñu ngi koy jëfandikoo man loolu laa lay laaj déet Modou bi gannaaw ba ma dafay nuyu ñu ànd ak ñun ñëpp ziar leen ndokkee leen comme ni ko Modou waxee Modou xam nga ñun fañ de Saalum waaw jógee Saalum ñëw Dakar te ka tax lu mu yàgg fi géej bi ko tax a nekk gisi lañ moomoon Saalum nag moom lañ fas kenn jël dundee ko dëgg la te xam ngeen ni Saalum soo ñëwaat nawet commencé bett wala si juróom nga am loo si waxee dana la wax loo xam ne boo liggéey doo ko sañaa dafati ku mel ni Modou Maram nag soo ko woyee wala Omar Cissé loolu moo tax ñu laay tontoo loolu ngeen jàpp na fañ naqadi waaye naqadiwul dara d'accord ñaare ba tegu ci li ngeen a mbay da nga war a toog ba mu am ñax nga bay ànd ak sa waa kër nga xam ne li ngeen a bay du mat takk ndeer bu nit ñi xamee nga am bu nit ñi mosee nga buub ndax loolu yow yaa ngi koy def wala yaa ngi koy def lu alhamdulilah Modou laaj nga ma sabar a tontu téere bi ma teg léegi bu ma wan téere bi dégg nga laaj ma waxi téere bi non boo ma ngi indi doon laaj moo waxi téere bi man dama la laaj man ak yow ndax da ngay wax loo xam ne boo la ci tontoo nit ñi ne Modou fa na xale même commentaire loolu waaw d'accord nag xam nga yow Modou mën ngaa ngénte doom bi juddoo déedéet waaw léegi nag bu ñuy wax baykat waxuñu dëgg rek waaw ñax a tax ñuy wax bay mais ñax mën naa ndawee nga bay ko mais ba nga ne nañ ba mu xam ñax waaw moom laa la wax nga xam ne soo nekk seen waa kër doo bay loo mat takk ndeer waaw loolu kay doo du ñax loolu mbooy la kaa waaw Modou bu njëkk ba ngaa bay góob su na bu njëkk yow ndax bu nga newoon nga Dakar wala xawoon nga loolu Dakar bu njëkk mburu Kaolack bu la xëñaan ngay daw boo ma bëgg a wéet dafa nga koy jëfee soo ko jëfee ba pare nag nga doog maa wéet man ñaan naa yàlla man bay tool ba mu booy da ko bay Modou bu la booy tudd ma fi booy de déet da nga nag ngeen ànd nga xam ne man leen a bayloo ma takk ndeer loolu c'est-à-dire que mooy yow li nga bay foofu pour fàttali yéen waaye démb réew mi Modou Maram mii di ma waxtaan ak man tey te tool la jóg man mi maa ngi waaj dem sa tool ya waaye kay maa ngi waaj ndax ci kanam tuuti ñu ma kóllurante daal maraakis ak terrain bi ba pare saa bëgg a dem Saalum dem bay di waaye du ci mën a am daal baykat yi ren moom li ma nar a dégg moom ne naraam dugub kilo ñaar fukki junni war naa mën a ne de Modou waaw xam nga Kéba man problème mu prix sama problème mais li ngay digal nit ñi nañ ko def suñ ko defee kilo téeméer sax mën na xam mooy lan bàyyi garaate bàyyi faru bu ci fa gattaako ba mu taw ba mu nëb nga dog koy ji te suuna da xam guddi yi mooy compté nga ne nañ ko def kon kay dugub man da nga yow bëgg na dugub yomb dana yomb nu moo yombee Modou ma ngi fa ñaan bay ba kii dafa ñaan xapp dugub si la ñaan daf laax daf ci lépp léegi nag yow tey nga bëgg a jël dugub yow maa ngi fay yokku yow yokku la di yow sa papa tey ñaata doom la amoon daara ngeen xamoon fi ne yaa ngi fii da xarmat keneen nga fe ne da xarmat yaa ngi war a fay facture déglu ma rek non dund boobu ak yu bon mag ñi jënd ñoon ceeb non non mag ñi jënd ñoon saakoob ceeb li ñaan xam mooy xeetu dugub wala dugub yoo xam ne fa nga koy def ci sàq moo xam ne ay dencukaay dugub la waaye déglu ma wax la rek soq wojji rooti taxani nga naan def fi ne da ngay fay facture ndox courant saako ceeb santé loolu yëpp nga bëgg koo def nga ne nañ jaay kilo ñaar fukk ak juróom Kéba loolu du dëgg déedéet Modou boo gisee Modou yow ba ngay def hectare loo yóbboo
ba ma def hectare benn kilo nga yóbbu jiyee ko hectare man baykat laa ma ne bu doon loolu bu nga jënd sa daal yii def ko ci mbuus yaa ngi bëgg magasin ankay misaal bi mënul sori gis nga xale boo xam ne boo ko xale bee mu dellu si yow duudu boy doy na jël non non Modou baax na yow suy waxtaan mu ne yow du mën a